SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Madame la ministre maa ngi lay nuyu tamit messieurs les ministres, monsieur le président, chers collègues députés, maires, collègues de la presse. Madame la ministre, ñu bëree bëri dañu jaar fii wax say compétences ak sa mbaax. Vous étiez mon avocat dégg nañ ko fi géral nga ñu foofu noonu rek laay ñëwaat man loi bi ni ñu ko libellé amnistie bi dafa am koo xam ne dañ faa yegg rek dugal ne képp koo xam ne personne nga say droit civique ak politique bi nga ko retrouver looloo def loi bi benn fourre-tout lépp nekk ci biir te foofu le problème bi commencé. Les manifestations du mois de mars 2021, j'étais à la radio et à la télé ma doon def direct. Janvier 2022 ma nekk maire. 17 juin 2022 j'ai été arrêté et emprisonné. Guédiawaye nag le 31 juillet ma nekk député. Le 6 mars 2024 ñu woo ñu fii ne ñëw leen ñu voté ab loi d'amnistie. Madame la ministre, dafa am ay ministres yoo xam ne ak ay procureurs yu jàkkaarloo woon ak taskatu xabaar yi am ay kàddu yoo xam ne dañ ko fee yëkkati wax ko fi réew mi dem nañ ba toll benn instant bu ne ku nekk yaa ngay daw di wuti foo dugg parce que état du caaxante état du yëfu xale. su ay ministre de l'intérieur wala de la justice wala ay procureur dem ba xamal ñu ne am na ay nit ñoo xam ne rax nañ ñu ay forces occultes ay forces spéciales ay rebelles ay terroristes et cetera ñu ngi fii ci biir réew mi ñëpp reculer ne bàyyi leen xel ñu parce que état du waxoon tout balaa ñoo voté loi ne dañuy seetal kii wala kii war nañoo xam ñooñee nga xam ne ñooñu raxoon anañu. chers collègues députés, yéen ñi bokk Benno Bokk Yaakaar di waa APR ñii féete fii ñu jàppee woon leen ay terroristes jàppee woon leen ay rebelles jàppee woon leen tey dafa mel ni yéen bi ngeen di ñëwee tey da ngeen waroon changer place ñii ñëw nii yéen ngeen dem nekk. je veux être constant sama kàdduy démb bokk ak kàddu yu tey loolu la sëñ Abdoulaye waxoon képp koo xam ne say kàddu yu démb dafa safaanoo ak say kàddu yu tey baal mu dem koo xam ne nag say kàddu yu démb ak say kàddu yu tey ñoo bokk kooku mën ngeen a ànd. lu jëm nag ci wàllum loi bii man de du ma ko voté avant ñu fee ñëw laa wax du ma ko voté tey du ma ko voté ëllëg parce que Guédiawaye dafa nekk victime. am na benn doomu aadama boo xam ne barki démb boo jaay li génn maa ngi moom ñoo bokk. am nañu Papis am nañu Mohamed am nañu doomu procureur Aliou Ndao am nañu ay saccage am nañu ñoo xam ne doomu aadama yoo xam ne ay victime lañ ba fii may wax ak yéen ñii daw nañ am nañ ñun ba am maire boo xam ne dafa gàddaay di maire Golf barki démb boo jaay lay doog a ñëw am nañ ñeneen ñoo xam ne daw nañ. ñu bëgg a xëy benn jour rek wax ñëpp ne li xewoon yëpp teg leen ci suuf ñu ñëw ci wàllum Diomaye ak Sonko mi nga xam ne foofu ngeen roof galgal pour nous mettre en mal ak population mais Diomaye conseil constitutionnel libéré na ko le fait que mu ne ko candidat nga mooy da ngaa set Ousmane Sonko ni ko bàyyi kaso benn portable loolu mooy wane ne kon affaire yi mbirum caaxaan parce que bu dee wàllum sursis ba dugul kaso. bu dee wàllum affaire Adji Sarr loolu nag moom contumace ba dindi na bàyyi leen nit ñi ñu dem ñibbi seeni kër waaye loi bi mënuñu ko voté lu mooy lépp dafa leer lu jëm nag ci wàllum réconciliation nationale ñun ay jullit lañ loolu la ñëpp wax
président El Hadj Malick Gakou man moom laa àndal président El Hadj Malick Gakou bis bu yàlla dogalee mu ñëw jël réew mii sénégalais yëpp seede nañ ne nit ku dal la nit ku yaru la nit ku baax la nit ku mën a jubóori nit ñi dañuy dem ba di ko tuumaal ne kii nekkul politicien loolu nag moo ñu nekk suñuy kaddu loi bii duñ ko fi voté tey duñ ko fi voté ëllëg wasalaam. Seydou Dianko, vous avez la parole. Absent. Adji Diarra Mergane, vous avez la parole. Suivi de Amin Ndiaye.